salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar ma leen di fàttali ni yéen a ngi seen canal YouTube Gueye Studio waa su fekkente ni abonné go tamit maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu ko defee nga mën di jot suñu vidéo yi saa bu ñu ko dugalee. Pour abonné nag comme fii ngay cliquer ci bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner boo cliquer bu ko defee boo defee nii rek abonné nga ci chaîne bi day def benn cloche nii moom ngay appuyer waat mooy cloche notification yi nga aj ko fii ci kaw toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek YouTube dala koy envoyé xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees. vidéo tey bi nag li ko tax a jug mooy dañ leen bëgg a woon confidentialité WhatsApp am na ñoo xam ne seen problème mooy dañuy jékki-jékki gis seen bopp ci benn groupe dañuy jékki-jékki dugal la ci groupe léeg-léeg du la neex. tey nag ñu fas yéene woon leen nan ngay régler sa WhatsApp ba nga xam ni bala lay nit di mën di dugal ci groupe faaw mu laaj la ba nga joxe sa accord ba pare bu ko defee nga permettre ko mu mën la cee ajouter ak yeneen ak yeneen dinañ leen woon sa photo profil nan ngay fexe bu fekkee dafa am ñoo bëgg ñu koy gis ak ñu ko dul gis même tamit boo dugalee statut bu fekkente ni ñëpp nga bëgg ñu gis ko nan lañ koy régler ak bu fekkente ni am na ci sa contact yi ñoo xam ni bëggoo ñuy gis statut yi ngay dugal léegi dañuy ànd ñu seetaan démonstration bi ñu leen siy defal ci téléphone bi bu ko defee comme ça yéen ñëpp ngeen mën a régler loolu. léegi nag pour tàmbali da ngay dugg WhatsApp par exemple boo duggee ci sa WhatsApp nii boo duggee WhatsApp gis nga fii ci kaw nii à droite am na trois points yu nekk nii moom ngay appuyer nga dugg paramètre moo nekk nii ñu dugg léegi soo duggee di nga gis compte boo duggee compte ci kaw nii yaa ngi gis confidentialité nga dugg léegi ma commencé won leen bii ci kaw léegi gis nga fii nii vie moom ñi ngi ko def tout le monde ma won la gis nga mi ngi nekk tout le monde soo gisee lii mooy ñëpp maanaam képp ku yor sa numéro rek boo nekkee en ligne mu xam ko heure boo génn tamit mu xam ko léegi nag su fekkente ni loolu neexu la mën nga koo def nii mu yem ci say contact tey mais contact boo ko fi indee léegi ñi nga xam ne ñooy say contact ñoom nga yor seen numéro ñoom rek ñooy mën di xam kañ nga dugg ci ligne bi ak kañ nga génn est-ce que yaa ngi nekk en ligne bu fekkente ni da nga koo indi fii personne kenn dootul xam ndax yaa ngi nekk en ligne kenn dootul xam kañ nga génn en ligne boo nekkee ci ligne bi daal dinañ ko gis mais boo xasee ba génn rek foofu dara dootu fi ne kenn du xam kañ nga génnoon ci ligne bi mais nag ma lay fàttali tamit ni la boo ko réglé noonu comme yow noonu ngay mel ci nit ñi tamit noonu la ñeneen ñi di mel ci yow tamit doo xam kañ lañ dugg wala kañ lañ génn ngeen bàyyiwaale ko xel bu baax. léegi bii ci topp nag photo de profil gis nga tout le monde la nekk comme noonu gis nga boo ko defee tout le monde tey képp ku yor sa numéro rek dina mën di gis sa photo profil boo ko defee mes contacts képp koo xam ne yow enregistré woo numéro am mënut a gis sa photo profil bu xoolee day mel ni dugaloo photo du gis sa photo bu fekkee da nga koo def personne loolu mooy kenn du gis sa photo profil. li bii ci topp nag mooy active boo fi duggee moom tey tout le monde la nekk moom li muy jariñ mooy comme par exemple xaaral ma arrière woon leen ko. gis nga lii ma bind fii nii Gueye Studio bii ma def fii nii xam nga tey jii nii Ousseynou bii nii moom mooy li nekk ci sama moom bi may tijji moom laa def ci sama WhatsApp mais lii man maa ko modifié defaat ko ci Gueye Studio am na ñoo xam nag ku ci nekk ak li nga fiy def lu la neex nga fi def mais su fekkoonte nii tey bëggoo ñu gis ko wala dafa am ñoo bëgg ñu koy gis mais bëggoo ñëpp gis ko loolu mooy réglage biñ tolloon ñu delluwaat fi ñu nekkoon moo nekk nii. fii boo ko defee tout le monde loo fa bind ñëpp a koy gis mais bu fekkoonte ni daa say contact rek nga bëgg ñu koy gis nga koy def fii nii mais contact fii mooy personne kenn du ko gis. léegi nag bu foofu jàllee ñu du soog a ñëw fii nii statut gis nga boo gisee statut ñu dugg tey mi ngi nekk nii mais contact kon léegi képp koo xam ni enregistré na sa numéro nga enregistré numéro am boo dugalee statut da koy gis. léegi nag su fekkente ni ci biir ñooñu am na ci koo xam ni moom yow bëggoo say statut mu koy gis mu xool say statut daal neexul te yor nga numéro am
fii ngay ñëw mes contacts sauf léegi nag gis nga xam nga numéro yaa ngi ni sama contact yaa ngi ni léegi nag nga tànn par exemple boo defee nii seet ba nga xam ni gis nga ki nga xamante ni moom nga bëggul muy gis say statut léegi nga daal di koy sélectionné moom comme ça léegi dootul gisati sa statut comme par exemple tey ma ni woon Gueye Studio bëgguma muy gis samay statut damay ñëw ba si moom gis nga profil am moo ne ni gis nga ko mu daal di rouge léegi dugg na bu ko defee ma appuyer ci flèche bu verte bi gis nga léegi moom tëj naa ko dootul gis samay statut su ma demoon ba jëmmi jamono ma bëgg koo tijji dama koy bu dee damay koy defaat ni dama koy ajaat mes contacts bu fekkee nag moom rek laay di tijji wala ma am ñeneen ñu ma bëgg a dugal ma am lu may modifier dama fiy dellusiwaat gis nga moom laa tëjoon moo nekk si kaw ma neexee ma teg si bii si topp wala rek bu ma neex koo xam ne bëgguma nga gis samay statut comme ça bu ko defee dootoo ko gis kon foofu moo nekk noonu léegi nag bu foofu jàllee boo wàccaatee fii groupe gis nga groupe mi ngi nekk tout le monde nga dugg léegi fii nag moom fi la ñuy régler tey ndax da koo bëggul mu dugal si groupe whatsapp am comme gars yi dañuy jékki-jékki rek léeg-léeg duñ la laaj xalaat xam nga groupe moom yaakaar naa sax bala nga see dugal nit li nga war a def mooy ni ko tijji naa groupe day traité thème sàngam ak sàngam est-ce que loolu ñor na la wala bëgg nga see bokk bu ko defee bu la waxee waaw nga dugal ko mais gars yi duñ ko defee noonu dañuy jékki-jékki rek nga gis sa bopp si biir am na si yoo xam boo xasee ba dugg si biir doo mën a quitter boo quitter am na ci yoo xam dañ koy gisee neneen même bu fekkee li ñuy wax sax yow intéressé wu la da ngay obligé nekk fa effacer ay message ba sonn mais léegi nag pour loolu bañ la see fekk da ngay ñëw fii nii gis nga boo duggee xam nga may nekk tout le monde léegi bu la neexee nga def ko mes contacts léegi boo defee mes contacts mooy yow ñi nga enregistré seen numéro rek ñoom ñoo lay mën a dugal ci seen groupe mais ba tey ci biir ñooñu bu fekkee am na si ñoo xam tamit mooy loolu da lay déranger bëggoo ñu lay ajouter seen groupe bi li gën a wóor mooy fii ngay ñëw moom laa lay conseil muy mes contacts sauf léegi sauf kan sauf ki nga bëggul mu ajouter la gis nga mi ngi nii tey ji nga xool ni numéro bii si kaw daal moom day faral di tijji ay groupe te groupe yi muy tijji neexu la bëggoo see bokk te mais day jékki-jékki ajouter la tey boo ko sélectionné woon nii léegi moom dootu la mën a ajouter ci groupe lu dul dala koo wax ba yow nga dugg fi tijji ko mu ajouté la nga tëjaat ko mais nag conseil bi ma lay jox bi nga xam ni moo gën a moom laa yaakaar ni moo gën a pratique mooy da ngay ñëw fii si kaw nii gis nga ci 3 barres yi am flèche bi ci suuf moom ngay appuyer gis nga tey boo xoolee contact yi ma yor yépp tëj naa leen bu ko defee man kenn dootuma mën a dugal ci groupe am bu ko defee après léegi su ma demee ba nga xam ne nit woo na ma ni ma dama yor groupe bëgg la see dugal mais su ma la dugalee du mën a dugg léegi man su fekkente ni loolu ñor na ma ni may def mooy damay ñëwaat fii bu ko defee ma tànn kook nga xam ne moo ma bëgg a dugal si groupe am ma daal di koy tijji su ma ko tijjee moom xam nga moom na ma mën a dugal mais ñi ci des ñoom kenn du ma si mën a ajouter mais nag ma lay fàttali tamit ni la jamono joo dugalee fii beneen numéro bu bees boo enregistré beneen numéro moom bu ñëwee dina la mën a ajouter ci groupe parce que bokkul ci ñi nga tëjoon mais saa boo jëlee benn contact bu bees rek da ngay duggaat fii nga delloowaat ko ca kaw nga xool contact boobu noonu nga kii ko wala sinon nga dem fee ci kaw nga sélectionné waat numéro yëpp rek moo gën a yomb. loolu la ñu leen indiloon tey yaakaar naa ni vidéo bi dina leen neex waaw su fekkente ni neex na la tamit te nga gis ni ñeneen mën nañ cee jariñoo nga partagé ko ci mel ni WhatsApp Facebook Instagram ak yeneen bu ko defee keneen man see jariñu bu fekkente ni nag da ngaa yem ci vidéo bi rek abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification yi bu ko defee nga mën di jot suñu vidéo yi saa buñ dugalee vidéo rek YouTube man laa xamal ni Gueye Studio dugal na bu ko defee nga mën see jariñu waaw lépp lu si nekk ci njariñ kenn bañ la see jiitu kon vidéo bi foofu lañ koy yemale maa ngi leen di jox rendez-vous fan yi dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen bagage jàmm ak jàmm ba fan yi